Bismillahirrahmanirrahim. Di ziar di nuyu ci mbokk taalibe yi teew fii yëpp di nuyu ñëpp di jël kàddu ci mboolem ancien élèves yi buñ tuddee si Moussa Ka suñ góor ak maam góor ka soxna Xade ak soxna Daada daa ngay yóbbaale ñëpp kàddu gi nag lottu nañ si di ko jottale waaye nag oustaz bii di Sëñ Mbay da koo jar ndax dafa mu def si ñun ku da xam ne béréb bii nii fi lañ daan sàkkoo xam-xam fi lañ génne tamit bañ génnee ci lañ jublu ci wut def ci suñu bopp waaye daa am lu nekk si ñun loo xam moom moo ko def si ñun ba tey bu ñu nit gisee naw nu oustaz la say suñu gis nit gisee rek bëgg nu oustaz la Sëriñ Tuubaa day wax ni ki la xamal araf yàlla na nga jox ko junni kon mbokk nañ xool ki la jàngal alxuraan ñaata araf la jàngal loolu kon mënuñu koo fay bis bii nag fooy ñu jéemu ñoo fay oustaz ndax mënuñu ko def ndax moom mii toog taj na si ñun loo xamante ni daw muy sa ñaaw oustaz noonu def ba sa élève yi yab la naa ko oustaz sa élève de comme ay morom si yow loolu nag nekku woon ak ñàkk fay la nekkoon dara waaye daa am lu mu bëggoon a jëlee si mboppam def ko si ñun tout tànk nag saa soo ko bëggee def si moom dara foo nga am foo jaare ak moom fi mu noonu na moom nag jaaran ak ñun ba moom ñu tey jii kenn nga xam ne bisub liggéey la waaye dañoo bàyyi leen doon def lépp bàyyi fépp ñëw si oustaz mi te bu ko soxlaatoon fii ba suba ba keroog da ci nekk ndax kat boo xoolee fii daanaka bokk naa si ñu fi gën a tuuti waaye de des fois sax dañ ñuy jox ab cër boo xamante ne yelloo ma ko waaye xam naa ne oustaz lañ ma ruse du ma ci dara nag kàddu gii nii du ma si dara de waaye jëmm ji lañ ma ruse waaye jëmm ji tamit daa sonn loolu ci ñun def loolu bare ci ñun damay wax ba taay nii leen oustaz de ku koy dimbali ku rek bay wax nga gaaw liñ bëgg de bis bu nga amee kenn benn doomu aadama dootu defal dara ndax incha allah lépp ñun ñoo koy def waaye di sant ancien élèves yi gaa yaa ngi nii ak ñële ay jàmbaar dëgg leen ay gor lan nit am na ñoo xam ne tey dañoo bàyyi seen liggéey ndakaaroo fu nañu jóge fa ñëw parewaat waraat ato dellu xoolatoo tànk yi am na ñoo xam ñoo fekkee mat fuuf des fois ma wax ak ñoom ba mer léegi ci mujj damay wax ak ñoom ba xuloo waaye de su ma paree dañuy àndaat ndax xam la moo ñu boole damay defar ñuy defar xam moo tax ma wax ma sañ a taxaw nit ñi defal nangam ma jug def ko jëmm ji la du man de waaye lottu naa si wax si jëmm ji kàddu gi dama ko yàgg ñaan ni ko bis bii de nan ñu may tey ñu am lu ñu wax oustaz mii nii barke borom daaru nóoree nii ma yaakaar mënuñu koo fay barke Seydina Ousmane Mbacké mënuñu koo fay oustaz dafa sonn loolu ci ñun dama ko daa wax naa ko oustaz man ko sa bis bi de li fekk demuñ ba sa dërëm duggatu ci suñu dërëm di ci dem duñ am luñ bëgg oustaz mi mérite na lépp lu nit di am ci kaw suuf muy teraanga oustaz Mbaye Ndiaye mii mérite na ko ndax nag kum fi yarul sa doom fii yaroon na fi sa rakk wala sa mag wala keneen ak keneen wala ñii toog ñii ni ay responsable lañ de ñii nii toog ay kër lañ yor ñii toog ay bi liggéey kaay yu mag a mag lañ de takk seen loxo te pourtant si école bii lañ génnee jaaruñ feneen ñi ngi nii ñeneen na fi jógee dem di sëyi feneen ba ñooñ ñu leen xool leen dénk seen i doom ñu yaraa ko pour ñu jóge fa sëyi feneen ak feneen te ci kii lañ bàyyi ko oustaz yëmoo suñu si jàngal ñu diine mais dañ doon jàngal addina man sama bopp damay génn dox gis loo xamante ne oustaz dama ko daan wax ma koy door a daj mais door a xam njariñ li tey oustaz mii nii gaa yaa ngi nii duñ ma bàyyi ma fenn mukk loolu li laan gàllankoor waajur wu nekk daraan gàllankoor koo xam ne doomam doog na fii lu mat atum yàlla du yëkk de 1000 francs ni ko am oustaz bàyyi ko ci biir école bi ñun fi lañ ñu suñ lépp fi lañ ko defee kon xam nañ lépp waaye nag su ma nee ko jàkk bu ne ko jàkk da nga xam ne kii alxuraan ji da koy teral insha allahu rabbi gaa yi nga gis nii insha allahu rabbi dañuy teral oustaz nii te yàlla na nu yàlla may gudd fan ak wér yéen ñëpp ngeen fekke déwén bu ñu toogaat fii insha allahu rabbi gaa yi nag ñu ni ñii ñoo def lii ñoo defal lii man dama rus lu bëri si sama loxo doon jaar
mais dama gis loo xamante ni sax dama bett ay tout tànk yu ndaw da doon denc fukk ñaar fukk pour joxe cotisation ay tout tànk yu ndaw nit damay woo wax ma wax joo xamante ni si oustaz mii damay xam ne kon nag ñun ñii nag liñ am xamuñu ko oustaz mii nii bu jaaroon fii léegi tout tànk bi mën na ko fay teelu ma 2 heures de temps bu dee na ko gàtt xel danaa oustaz moom sax mooy loolu naam moom ko dee gis naa pourtant de ak a xat oustaz mii ak a xat sax xamagoo leen ko nag ci kanam ngeen koy xam yàlla nañ fi yàlla bàyyi yàlla nañ fi yàlla bàyyi ban fekke li ma lay wax bind leen incha allah ñii toog dañuy tere oustaz mii ci lu yàggu dara gaa yaay nii duñ ma bàyyi ma fenn man des fois damay rus xooleen tey te xam ngeen ni suñ période bi toll nii jot amul ñëpp nit ñi liggéey te ñu bëri liggéey jaamu la yor mais tout tànk yéen tax a bàyyi dara def dara loola dara la te dara lii moo ñu def dara moo tax ñu doon dara tey te nag dama koy wax ñëpp di ko dégg ndax ñoo xamante ne ñoo nekk si école bii di ay jàmbaar lool ñëpp nag ñu ngi nii ba ci gën a tuut ñëpp mais dafa am ñoo xam ne des fois yow sax yow da nga naan man la moo tax mbiru ma ne kii ndax kii dafa jàmbaar kii dafa nangam mais li ma gën a neex ñoom seen biir social bi ñu def man su ma soxlaa dara su ma neexee dama wax kenn ci ñoom ci biir su ma leen soxla su ma leen woowee ñu jox ma ñoom ci biir buñ dajaloon cotisation ba xëy ba ñu jaay lañ ko war a jox am ku ko soxla barke borom daal ñu jox ko kooko dem dajalaat jox njaay loolu nag gëm-gëm bu nekk si ñun la gëm-gëm bu nekk si ñoom la ndax yaakaar naa ku daan am jafe-jafe dara nga ñëw diisoo ak moom te du jëm kaw du jëm fenn ba loolu saafaraw te oustaz dégg ko am ci mbégte ku daan def loolu ci jamono tootaag waxtuma la soo màggee ba yàlla may xéewal suñu yaay yi toog xam nañ ci dara ñun ñii ñoo ñu doon teete du ñu indi si Mbaye Ndiaye mii waaye rëcc wuñ ko de rëcc wuñ ko des fois nag ñu xaw a saahire mel nu nekk waaye boobu bi xam-xamañ ci de daraan ci nag te moo ko ci def kon nag ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba moo ni ku la xamal xaraf yel na waxul war na de yell moom benn affaire bu kii la rek boog toog loo xam ni moom yell nga jox ko junni kon kii ñaan lañ ko war a jox dañ koo mën a fay di gën a soññaa sama mbokk ancien bi ay jàmbaar dëgg ngeen ay góor ngeen waaye di leen gën a soññ di leen gën a ñaanal yàlla gën leen taxaw